أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi ni seetaan fii ci Tektal TV maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm dikkaat nag ci seen jataay tegtalu ñaan di jataay boo xamante ne saa su ne diñuy indi ay ñaan di leen ko baaxee ñaan yoo xamante ne mi ngi bàyyeekoo ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mbaa mu jóge ci Qur'an mbaa mu jóge nag ci dégg nga maam source yu wér te source yi muy jógee du génn Qur'an ak sunna ñaan yooyu nag leen leen di dajaleel di leen ko indil bis bu set ngeen ciy ànd ak seen mbokk oustaz Mor Jaxate tey nag dafa am ñaan boo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ne woon jullit bi bu xëyee na koy wax ñetti yoon su gontee na koy wax ñetti yoon bu ko defee nag yàlla du koy musal ci bépp musiba yàlla dana ko musal ci accident yàlla dana ko musal ci lépp luy lore ci bis bi loo xamante ne day fàdde day gaañe day tege feebar yàlla dana ko ci musal dama ne ba ci corona bii képp koo xamante ni xëy nga wax ko bis bi ñetti yoon wax ko ci guddi gi ñetti yoon yàlla dana la ci musal parce que nag ñaan gi dafa bàyyiwul dara te mooy a'uuzu bi kalimaati laahi tammaati min charri maa xalaq lii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne jullit bi bu xëyee na ko wax ñetti yoon te mooy a'uuzu maa ngi muslu bi kalimaati laahi tammaati ci turu yàlla yu mat yi am ñu ne mooy Qur'an xam ngeen ne Qur'an ku mu musal nga musal ku mu musal nga mucc a'uuzu bi kalimaati laahi tammaati min charri maa xalaq ci lépp loo xamante ne bind na ko nag muy lore kon nag ñaan gi bàyyiwul dara lépp luy lore rek bàyyiwu ko ba ci ki nga xamante ne dafa dugg ci oto di voyager yàlla da koy musal man nit nee na ma wax na ñaan gi mu dugg ci oto bi tanoo daanu ñu mucc nettali nañ ci yu doy waar ci ñaan gi nit xëy na wax ko yàlla wàcce benn musiba bu doy waar waaye ñoom ñu mucc mbokk yi ñaan gi na ngeen ko fonk maa ngi koy bamtu a'uuzu bi kalimaati laahi tammaati min charri maa xalaqa yàlla nanu yàlla musal ci lépp loo xamante ne du ko bind muy ay mu doonoon seen jataay tegtalu ñaan ngeen àndoon ci ak seen mbokk oustaz Mor Jaxate ci technique bi ngeen àndoon ci docteur Wade àndoon ci tamit ak Petit Sow ak Baye Massamba Diop du nu fàtte nag di nuyu ki nga xamante ne mooy sunu mbokk di sunu xarit Cheikh Diop Cheikh Talif di ñaan buur bi subhanahu wa taala yàlla jàppale ko ci lii nga xamante ne moom la taxawal kon mbokk yi ma leen di jox daje baneen tegtalu ñaan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.